It is said that. It is said that, or it is said that. He is said to. He is said to. Examples. Abdullah Wad is very old. Nobody knows how old he is, but it is said that he is 95 years old. He is said to be 95 years old. Above these sentences mean people say that he is 95 years old. We also use be supposed to mean the same thing. Example, he is supposed to be 95. Voilà lii nii mu ngi jëm ci en général wax yoo xam dañ koy nettali comme ça boo dee nettali dara comme nga ne it is said that daal mooy nee nan wala nga ne he is said to wax na ne et cetera. Be supposed to également mën na nga ko def foofu noonu parce que même exemple bi moom nga am. Examples. Abdoulaye Wade is very old. Nga ne Abdoulaye Wade donc dafa nekk mag lool daal. Nobody knows how old he is. Kenn xamut ñaata at la am. But it is said that he is 95 years old. Wante wax na ne 95 ans la am. Léegi boo neexee nga ne wat he is said to be 95 years old. Wax na ne donc mu ngi am 95 ans. Both these sentences mean people say that he is 95 years old. Mu ne ñaari phrase yëpp li mu tekki mooy nee nan ma ngi am juróom-ñeent fukki at ak juróom wala nee nan maam pan li baat yi pan daal lii li muy jàngal dafay nettali. We also use be supposed to mean the same thing. Dañuy jëfandikoo également be supposed to pour wax la même chose. Example, he is supposed to be 95. C'est-à-dire wax nañ daal mi ngi am juróom-ñeent fukki at ak juróom. Voilà kon daal lii en général dafay jàngale daal reporter comme par exemple tey jii boo ne fii comme ma ne Seexuna Seexuna is in Dakar. Léegi boo ma ne it is said that Seexuna is in Dakar. Wala ma ne Seexuna is said to be in Dakar. Wala ma ne Seexuna is supposed to be in Dakar. Voilà donc loolu mooy intérêt bi am na nag beneen anam boo xamante ni également dañ si jaar comme nii xam naa dinaa si ñëw tomorrow incha allah. Thank you.